nga ne mosoon nga bokk Amnesty International moom mu ne xool na archive Amnesty yëpp mosu faa gis ku tudd turu ku tudd Farba Senghor lan nga koy tontu. waaw li ma koy tontu rek mooy na seetaat bu baax parce que man année 79 80 yi maa ngi nekkoon direction du contrôle économique bokk fa ak service ba ku ñuy wax Ibrahima Seck Ibrahima Ñaaña Seck bokkoon ci CMA yi bokkoon na ci SCOUD yi war na ko xam bu baax. Ibrahima Ñaay Seck boobu moom moo ma yóbbu woon Amnesty International wax naa la ne la bu ñu doon def réunion foofu juróomi nit rek du ko passé. jamono jooju ko doon jiite Amnesty. xamatuma ko doon jiite mais xam naa ne bureau yi boobu mi ngi nekkoon ministère de l'éducation nationale fi mu nekk noonu foofu la ñu doon defee réunion bi man dama ñëw participer quelques réunions parce que Iba Ñaaña moo ma wutal carte moo ma inscrire moo ma wutal carte moo ma yóbbu foofu. mais bi ma demee principe yi ñu doon doxee moom ci laa àndutoon parce que dañu waxoon ne lépp lu ngeen gis seen réew du ko doxal te loolu du yoon da ngeen ñëw wax ñu ko ñu envoyé ko Amnesty International man daal ma ne ma dem naa fa ay 2 ou 3 fois yooyu après ma ne man daal sama nationalisme ni ma mel ci sama réew alors mayuma may jël ay information li nga xam ne moo baaxul ma di ko jox beneen réew parce que loolu damay mel ni un renégat man loolu moo taxoon ma génn xaw ma nag na seet loolu moom wala mu laaj Iba Ñaaña dafa mi ngi dund mu nga Ndar man moo ma yóbbu foofu donc li may xam rek mooy li gën a am solo mooy organisation internationale ni ñuy doxalee suñu koy doxalee réew yi nga xam ne moo mel ni Sénégal dinañu gaañ réew yi dinañu gaañ réew yi ndax ñu ba ci lan ndax li leen di gaañ gis lu ñaaw ci réew mi bind ko def rapport pour wax parce que tamit suñu njiiti waa bitim réew la ñu respecté. non attends loolu xam mooy le fond du problème. xam nga image yu pays der yow sooy mbubb bi ngay sol lunette yi ngay takk montre bi ngay takk tu aurais pu ne pas le faire soo ko defutoon peut-être image bi ngay yore image boobu sutura bi nit ñi yëpp dañ ko war a sàmm pour suñu bopp dañ ko war a sàmm pour réew mi mais en général soo ko seetloo lu bon rek la ñuy wax te li ñuy wax waxu sélectif dañ ciy tànn lu ñuy wax man mi yàq nañu sama kër ñëpp lakk nañu sama kër lakk nañu sama ay oto Sénégal gi yëpp ñoo ko gis dama lay laaj ndax mos ngaa dégg benn organisation internationale wala Amnesty International wala Seydi Gassama wala keneen ki dëkk Diourbel keneen ki am na Aliou Tine non am na Waarado ñu ñëpp waaw da nga mos a dégg rek Ibrahima Seck da nga mos a dégg rek kenn ku jóg ku ci wax ndax dafa am sénégalais boo xam ne moom sénégalais bu baax la ak sénégalais bu bon sénégalais bu riche sénégalais bu pauvre sénégalais boo xam ne su amee lu ko dal ñëpp ànd ci gis nga ñoom ku fi yor régime rek régime bi la ñuy topp dañoo war ñu seet def bilan seet lu baax ak lu bon Sénégal kat lii def nañ ko lu baax la lii def nañ ko lu bon et puis dañuy précipité wu envoyé information yoo xam ne duñ ko vérifier duñ ko contrôler parce que dégg naa ñu naan kaay la ñu naan nañ leen dem CPI ñi naan nañ leen di joxe information yoo xam ne ci àdduna bi vérifié wuñ ko parce que li fi xew nii am na lu fi xew mais war ngaa xool ban attitude la force de l'ordre yi par exemple am coono bi ñu def. yow lan mooy sa problème ak droit de l'homme yi mais ñoom mission de veille ak d'alerte ak alerte la ñu am te bu ñu fi nekkul woon lu bëri tey ça allait passer sous silence. wala ba traitement inégalitaire bi peut-être que organisation yi sax bonuñu waaye nit ñi koy yoree conception bi ñu am dañu war a am une conception africaine des missions yi leen organisation internationale mondiale yi jox. loolu laa waxoon africaine daal mooy lan. non loolu laa maslaa sutura. déedéet ba loo gis nga ñu ne nañu maslaa. loolu kay mooy conception africaine. non xamuñu luñ bëgg. nit ki soo koy waxalee lu bon da ngay seet lu baax la mu def nga teg ko ci wetam waaye nit ki doo dem di ko weer rek naan lu bon la def lu bon la def parce que kenn warta weer sa mbokk kenn warta weer sa réew kenn warta weer sa dëkkandoo te loolu la ñuy def parce que information yu bëri dem na bitim réew. dafay yàqal Sénégal ëllëg te loolu waruñu koo def. waaw mais ñoom dañoo xam ne aussi ñi jiite Sénégal ñoom dañoo jox tamit beaucoup d'importance à ces rapports là. ñi leen koy jox. ñi ñu jiite non heure bu ñu gënee rapport ñoom également dañ leen di jox benn importance. boo xam ne tey parce que yow suñ la waxalee lu ñaaw voilà tamit changer seen point de vue si loolu. suñ la waxalee lu ñaaw da ngaa war a tegg lu ñaaw la loolu moo tax yow ku la waxal lu ñaaw su dul organisation internationale sax suñ ko waxalee réew mi daf ko war a teggi man daal dama ne man gis naa def nañ un traitement inégalitaire
moo di sur l'impunité man am na ñu ma yàqal ñoom seen bopp ñi ma yàqal yooyu lii sama yëf bopp la ñi ma yàqal loolu ñoom taxawuñ ci te exemple boobu ma jox sama bopp moo valable pour si ñeneen ñi ñoom daal gouvernement ku nekk ci réew mi moom la ñuy bañ parce que nit ñi dañ fay reetir Ablaye Wade ba jëlee fi Ablaye Wade te mi ngi nii encore lii ñëw nii tey est-ce que moo gën la fi nekkoon on ne sait pas dégg nga parce que dafa am tànk boo xam ne ko war a doxee pour ñu xam ne réew mi suñu réew la ñu sàmm réew mi ba nga xam ne ëllëg kenn ku nekk ci bitim réew du ñu mën a ñaax am na loo xam ne ñun mën nañ ko régler ci suñu biir. waaw mais xam nga rapport yooyu yemul rek ci droit de l'homme yi institution financière yu si mel ni banque mondiale ak FMI am nañu fi ay représentants yoo xam ni dañuy def rapport di ko yóbbul tamit fële seen siège ba fële ca. non ñoom ñu def rapport les institutions de Bretton Woods. non organisation mondiale yi dañuy woote ak bailleurs de fonds yi da ngay dégg ñu woo ministère des finances woo représentants yi ñu ñëw toog ñu waxtaan ñu ne ñun lii la ñu gis wala bala ñoo génne rapport bi ñu jox ko Sénégal mais ñi seen rapport. du ñu woo kenn ne la kaay yow nga wax man mosuma ba fi Ablaye Wade nekkee mosuma gis ñu woo rapport yi ñu envoyé ñu ñëw wax ci ak président Ablaye Wade ñu wax wala ñu wax ci keneen ñooy defal seen rapport xanaa kay nit ki kay soo waxee ci moom dara bala nga koo jël nga siiwal ko war nga ci mën a waxtaan ak moom wala nga waxtaan ci ñoo xam ne dañ ci ànd ak moom su ko defee mu ne la lii mooy sama xalaat fii laa taxee woon mais doo jël information nga yóbbu ko kooku moom amu ci benn voix mu déggandoo ko ak ñëpp c'est ça qui se passe donc dañoo man dama waxuma ne organisation baaxuñu organisation des droits de l'homme yi baax nañu ci àdduna bi parce que dañu war a aar kaaraange nit ñi et leur bien d'accord naa ci d'accord naa ne dañu war a reeteet mais ni ñu koy defee moom laa d'accordul c'est-à-dire y a un déséquilibre dans le traitement des informations qu'elles détiennent. déséquilibre boobu ngay dénoncer est-ce que gis nga ko ci manifestation yi nga xam ne ñoo mujjee am Sénégal bu yàggul dara. non xam nga fii Sénégal dama yaw ne presque anarchie la woon. parce que même da ngay gis télévision yi de benn man ngay seetaan benn télévision yàgg mu braqué benn rue daane gaa yi ngay daw fay jëm gaa yi daw jëm fa billaahi wallaahi taala man gis naa ko yaay personne dañoo dem ba affaire bi fees Sonko bi mu génnee këram yaay personne Sonko bi mu génnee këram yaay personne y avait que le journaliste bu Sénégal du journaliste sax mooy kii ba technicien ba moo fa nekkoon yaay pas le journaliste kon nga bëgg journaliste yi ñooy taal réew mi. non waxuma ne ñooy taal réew mi. li nga wax kay loolu nga bëgg a wax. am na journaliste yu ci am responsabilité. am na journaliste yu baax am na journaliste yu def seen liggéey normalement mais am na journaliste yoo xam ne wala ñu rax journaliste yi nekk ci ñoom ñoo xam ne li ñu waxoon suñ ko toppoon wala suñ ko gaawatoon aar loolu mënoon naa yàq réew mi. 23 juin de loolu la journaliste yi doon liggéeyee. toujours moo tax dama ko daan dénoncé. dama yàgg naa dénoncé depuis Ablaye Wade laa gisoon ne ni ñuy doxalee nii. su yàggee danañ dem ba réew mi dafay tàkk te loolu waruñu ko nangu. Farba Senghor guerre sax dañ koy def direct ci télévision chaque jour nga gis ñuy. man de su ma yoroon réew mi ay image ñuy bombarder ay réew. man de su ma yoroon réew mi kenn du ko direct. man laa wax de mais su ma demee noonu ba yore réew mi. mais dictateur nga bëgg. non du ma dictateur mais du ma ko nangu c'est-à-dire que yow ñu di la détruire nga di ko seetaat xoolal par exemple li xew ci quartier yi da ngay gis quartier yoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne dañu jógee ci quartier ba ñëw su ñëwee ci quartier bi songu magasin ya fa nekk songu Auchan songu Total songu Eiffage songu bien yëpp ñëw yàq ko dem ñoo xam ne seen maam da ngay dem soo demee ci carte traditionnelle nga dem Wakaam wala nga dem Ngor wala nga dem Yoff nga xam ne seen maam ñoo fa nekkoon depuis que temps ba kenn ñëwagul Ndakaaru lébu yi nekk fi ñuy liggéey ba sodd lu ñu am ñu koy xëccoo gars yi ñu defal seen magasin benn waaye jógee beneen quartier flottant ñëw toj ko yàq ko dem est-ce que loolu yoon la émeute fu mu am ci àdduna bi yëpp dina am ñuy ras dem ñu si rax kalal émeute fu mu am ci àdduna bi di nga gis ñoo xam ni dañuy manifester pour ñu libérer seen leader am ñoo xam ne dañ ciy profiter bu def léegi nag Sénégal naka su dul noonu Sénégal dañu war a waxtaan loolu fépp la ci àdduna bi non dañoo war a waxtaan ak président man ne mu koy diggal da waxtaan ak woowaa droit de l'homme yi ñëw woo responsable parti politique yi ñu dem ci kilifa diine yi ñu laaj leen ak ñëpp képp koo xam ne da ngaa am sa ay bien nit ñëw yàqal la ko tojal la ko ndax da ngaa war a seetaan ñu toj ko yàq ko ngay dem ëllëg dootoo ko am comme man ndax da nga war a seetaan wala ndax yéen da ngeen war a organiser wu ngeen def face parce que soo gisee marché Castor ba fa gars yi bëggee dem ba waa marché ba organiser woo taxaw ñëw ba bande yi ñëwee dañ leen dàq ñu dem mais soo ko defee ñu ne la voilà da nga yor ay nervi tu as des nervi da ngay xeex ak gars yi da nga leen di dóor te nit ñi dañu war a aar seen biens yi. moom nervi moom xam nga ko bu baax. nervi ndaxte jamono bi ngay nekk ministre moom da nga daan recruter ay nervi régulièrement di dem di toj sax ay. organe de presse. loolu moom dañ ma ko tuumaal. L'As ak 24 heures chrono yow la woon. dañ ma ko tuumaal parce que man bañ ma ko tuumaalee
procureur de la République daf ma woo ma dem Ablaye Wade ma dem ci Ablaye Wade man melu ma ni Sonko wax parce que man damaa dem ne Ablaye Wade autorisé ma dem Ablaye Wade bind autorisation def jël arrêté. nga xam ne Ablaye Wade moo lay couvrir kay doo fa yàgg. non demal man yàlla ma may couvrir man yàgg naa koo wax man lu dul yàlla. procureur convoqué la ngay dem di sàkku ndimbal si Ablaye Wade. loolu kay Ablaye Wade mooy patron procureur. ministre soo yoree ndombo tànk ministre amoo droit ngay dem di wuy ji procureur te amoo autorisation. ah waaw bu dee leer na la defoo dara kay loolu amul looy tiit. déedéet da nga war a am autorisation parce que yoon wi la dama ne Ablaye Wade autorisé ma Ablaye def décret Farba autorisé ma jox ma ko jox ko procureur bi dama ñëwal ma ñëw toog ma wax ba ma waxee damay dem moo tax Sonko dem dans cette affaire là dafa même suñ ko convoqué suñ ko fekkoon ne convoqué wuñ ko liñ ko tuumaal dafa rëy dafa waroon dem moom si boppam parce que xale bi daf ko tuumaal ne daf ko violé. daf ko liquider ko comme ça nii rek comme ni ñu def Khalifa Sall ak Karim Wade. non suñ la tuumaalee yekkataan bul xool ay xam nga Sénégal yi dañu naan defoon nañ diw non suñ lay jugé duñ lay jugé parce que dañ lay xool la diw defoon yow dañ laa ji ne nag da ngaa yekkataan mais ñëwal nga ne du man da ngay jëw nga ne yow nga ne du man parce que tuumale ko yoo xam ne moom la ko Adji Sarr teg procureur bi aussi teg na ko parce que procureur bi si boppam daf ko woo mu ñëw mu comparaître mu mise en examen ko entre guillemets def ko contrôle judiciaire. waaw contrôle judiciaire. contrôle judiciaire mooy. ci trouble à l'ordre public. ak participation à une manifestation interdite. loolu mooy affaire Adji Sarr bi kenn laalu ko ba léegi. loolu mooy sa gis-gis. en tout cas mais loolu mooy am Farba. en tout cas daal li ma gis mooy. procureur bi. comme ni ko loi bi waxee y a des indices graves et concordants gis na loo xam ne loolu wone na ne lii ñu jiiñ Sonko mën naa am Sonko moo ko def moo tax mu woo ko des faits concrets et objectifs léegi nag. kon yow koo condamné nga Sonko avant. ça c'est trop lourd déedéet accusation ak condamnation du benn même contrôle judiciaire du condamnation juge ba moo koy def au milieu du dans le ci tribunal ba mais dañ koo taqal suñ la taqalee nag mënoo koo génne fenn fu dul tribunal te tribunal tam du da ngay xëy rek dugg tribunal dégg naa gars yi naan warta dem ci juge bi dafa war a dem directement tribunal fan nga mës a gisee yow ñu woo la nga war a topp yoon bi ba yegg juge d'instruction war la woo nga ñëw mu xool ko def renvoi yóbbu la tribunal nga juge nga naan damay dem directement tribunal c'est-à-dire que mbir mi na ko ñemee comme moom wóor na ko ne deful dara. moom nee na moo gën a yàkkamti procès bi ñëpp. loolu la wax. Ousmane Sonko. non làmmiñ yomb na mais dama yaakaar ne Sonko dafa diital mooy dilatoire ci tubaab parce que dañ laa woo 9h ne la Sonko ñëwal wuyu 8h58 fekk la nga toog foofu nga yegg ca koñ ba gisoo kenn nga toog fa di xaar gaa yi ba ñëw ba gaa ñi bari ñu yóbbu la ba ca nga dem ba rond-point fekk fa policier mu ne la stop wala jaaral droite fi doo fi jaar parce que maa la gën a xam situation bi parce que la loi moo ko ne mën na apprécier nga ne ko non man du ma jaar foofu parce que foofu su ma jaaree dafa am ñu may rëbb te ñu gisoon fii le 16 février gisoon fii gars yi jaar ñu tër leen fenn mën ñu rey leen ñu gis université bi on a trouvé des armes là-bas gis nañ fa ay armes blanches ak yëpp avant mais loolu ban gouvernement mooy nangu ngay dem di jaar foofu gars yi di xeex ñuy reyante c'est-à-dire que nañ xam ne tout le monde est responsable dans ce Sénégal là Sénégal nag bu ñu bàyyi kenn taal ko ndax Sénégal ñun ñoo ko bokk. kan moo bëgg taal réew mi Ousmane Sonko. en tout cas Ousmane Sonko moo woote appel mortel combat. mooy xale yi xam nañ ko. appel à la résistance la woote te loolu constitution bi Sénégal moo ko may citoyen yëpp. xam nga Sénégal yi dégguñu résistance comme Sénégal lu ñu dégg mortel combat ñëpp dégg nañ ko mu ne kaay leen mu ne leen na leen jaral seen bakkan déggoo ko sa diggante ak yàlla. sa diggante ak yàlla Sonko daal moo woote non man sama point de vue amul ci solo. yow yaa fi toog ñu laaj la ak yàlla dégg nga. appel à résistance loolu constitution Sénégal moo ko consacré. non man waxuma ni ko parce que yow yaa wax ay mortel et tout ça. non déedéet loolu dafa grave li nga wax. man waxuma ko man li mu wax laa wax man du ma ko qualifier naan résistance la wala déet ku nekk mën a résister dama ne. nee na mortel combat yow dégg nga ko nee na leen jaral seen bakkan est-ce que moom la mu defante ak Adji Sarr fa mu nekkoon est-ce que loolu war na jaral bakkanu Sénégal yi c'est ça c'est le problème qui va poser am na mécontentement nag parce que xale yi dem nañu ba ñoom jamono bi metti na da ngay xëy nekk xale bu ndaw gis sa yaay ak sa papa doo am loo ko jox léegi soo gisee ku la ne kaa ñu dem xeex parce que ñi ñoo la ko teg da ngay dem mais nañu ressaisir waat ñu ñaan jàmm ñëw te maa ngi sant Sénégal vraiment parce que xalifa général yi liggéey nañ ci liggéey bu rëy rawatina ci xalifa général des mourides
jàmm waaw mais justice d'abord. justice d'abord 13 ou 14 personnes ñoo si ñàkk seen bakkan. mais loolu 600 blessés. mais loolu kan la loolu waruñu ko ñëw ne fourage. déedéet loolu war nañ ko àtte parce que Sonko su woote wu doon ne kaay leen moteur combat danañ gëral seen bakkan. loolu Sonko la. Sonko moom moo jël ay armes di tirer ay. armes yi bandi yi dañ cee dugg. ñan ñoo wàccee force de l'ordre yi ci mbedd. ma ne ñi ko wàcce mooy moom moo leen wàccee parce que su ne mortel combat ne leen jëral seen bakkan xale yi ñëw am ñu ki dugg ñëw ay samba booy dugg ci rey ay nit wala leneen mais moom la parce que fekkoon ne dafa demoon wuy ji rek moom ak xale bu jigéen bi rek la mais kon sama waa ji kon du am ko dee c'est-à-dire nañu waxante dëgg gi mooy Sonko dafa war a humble ñu woola demal nga wuyu yow soo wuyoo Sénégal yi dofuñu Sénégal yi ay njàccaar lañu xam nañ fan la dëgg féetee xam nañ ne moo seen président Macky Sall mënul la jël Sonko di ko dugal ca salon ba loolu Sénégal yi xam nañ ko donc moom. dem ci salon massage dafa ay. non aayul fan lañ ko teree ci sunu waay. non kenn aayul waaye dama ne. pourquoi mu war a nekk crime nag wala délit. non parce que moom dafa ne dafa feebar. dafa ne dafa am feebar bi dafa laaj dem na fu nekk ñu ne ko lii dafa laaj faj mu wóor xanaa kay comme moom dafa war a yor réew mi bala moo dugg salon war naa xool ndax salon boobu faj bu wóor moo fa nekk wala faj bu wóor te dem na fa ñaari yoon dem fa ñetti yoon xale bi amul benn diplôme bu kinési loolu kay waroon naa gaaw génn foofu c'est ça le problème c'est-à-dire dëgg gi nañu ko wax Sonko moom def na erreur bi mu def mooy dem na fa xale bi maase na ko la fa xew nag moom ak yàlla rek moo ko xam moom moo ko xam ak Adji Sarr léegi ñoom seen affaire boobu amul benn sénégalais bu ko mën a setal wala amul benn sénégalais bu ko mën a taqal juge bi rek moo juge bi nañu dem ñu àtte leen mu jeex Sénégal nekk si jàmm ñu bàyyi suñu jàmm suñuy politique ñu politique parce que mbir mi politiciens yi dañ ci bëgg a laxasu bàyyi affaire xale yi man damay digal président mooy bala moo lijjanti mbirum benn politique li lijjanti leneen na lijjanti affaire xale yi ñu fexe ba xale yi am ay liggéey yoo xam ne defar ay usines yu mag ay Touba ki ay Ziguinchor ki ay Saint-Louis ki Ndar ki feneen ak Thiès xale yi am fu ñu liggéeyee di am salaire xale yi deuxièmement ñu am protection sociale soo feebaree ñu mën laa faj ngay am retraite loolu la ñu war a wutal. xale yi dafa ko bañ ko falee 2012 ba léegi est-ce que li ko si dese fii nii mën na kaa def. non ñetti at yi il n'est pas tard des na fi ñetti at na sumb rek parce que réew da ngay sumb soo sumbee yow fu la yàlla yemale nga yem fa keneen ku ñëw su ñëwee mu yokk mais da ngay sumb na sumb donc na fexe ba xale yi nam daan joxe te eggul si ñoom mu yegg ci xale yi man loolu laay digal président bi ñu fexe tam ba xaalis bi di circuler ñi am alal nañu fexe ba di gestu ñi nga xam ne amuñu président Wade dam daan def itam baaxoon na léeg-léeg nga am sa fonds politique nga jël may ci ki nga dendal may keneen ba mu yegg ci ñeneen ñi ànd ak président tam nañu yaatu dënn yaatal xale yi di mën a jot ci ñoom seen militants yi mën a jot ci ñoom su ko defee suy amee lu ñuy jooytu ñëw jooytoo ko ci ñoom kuy jàppale sa mbër da ngay seet. kon yow daal lu ko ñoŋal. da nga jàpp ne Macky Sall mën na rectifier le tir fii ak mandaam. man jàpp naa ne Macky Sall xam nga nit ku teey la Macky Sall moom ku teey la et ku mën a muñ la parce que du gaaw a agir soo dul gaaw a wax di gaaw a kàddu nag da ngay am marge de progression da ngay am marge de wax gis nga ñun bi ba nekkee moom xam nga man damaa xaw a tàng tuuti dama naan jàpp ak gars yi soo demee ñëw ma mais Farba non Farba bàyyil waay laisse tomber vraiment Farba jaru ko moom dafa téye yàgg na ci loolu donc yaakaar naa ne mbir mi àdduna garaaw na de Farba yow bokkoon nga si ñi doon liquider Macky Sall. non Macky Sall mosuma ànd Abdoulaye Wade laa ànd lool man j'étais le gardien du président Abdoulaye Wade mais itam mosuma ko wax lu ñaaw mosuma ko wax lu bon même su ma bokkoon ci loolu tam Macky Sall man maa ko. yow Macky Sall Idrissa Seck ñëpp yaa nekkoon à l'avant-garde de leur liquidation. dama ne la Macky Sall Idrissa Seck nga ne këram ay caakiri lañu daan lekk. donc bu ñëwee taxaw fii naan milliardaire la fan la jëlee xaalis boobu. waaw dama lay ma ñëwaat Macky Sall également bañ ko bëggee liquider yaa doon dem ci plateau yi ko dénigré. man mosuma ko dénigré fenn moom xam nga àdduna garaaw na de. non Macky Sall mosuma ko dénigré Macky Sall maa ko dugal fi mu nekk Macky Sall bi ñu gañee billaahi wallaahi taalaahi toog na mois de mars ba mois de novembre duggul ci palais bi man maa ko dugal ci biir palais mu gisee ak Abdoulaye Wade noonu nommé ko directeur loolu da ngeen koy fàtte. en 2000 c'est-à-dire que Sénégalais yi dañuy xool lu bon mais duñu xool lu baax loolu man maa ko def. waaw mais après tamit bokk nga ci ñi ko liquider. damaa ànd ak Abdoulaye Wade défendre ak Abdoulaye Wade liquidé wu ko moo xam ne ko man nekk mun assemblée l'affaire se passait à l'assemblée man j'étais pas à l'assemblée man j'étais en retrait de cette affaire là moom xam na ko waaw mais man sama xarit la woon jabaram sama xarit la woon man ak moom ak Ousmane Masseck Ndiaye ba ma ko waree taxaw man taxawu naa ko léegi nag àdduna nag day dox nous sommes en politique àdduna day dox Abdoulaye Wade moom laa gëmoon j'étais le défenseur Abdoulaye Wade ñi ma bañ Abdoulaye Wade la ñu ma bañee woon ñi ma bañ parti la ñu ma bañee woon te je l'assume la ma doon def yooyu yëpp assumé naa ko
Idrissa on se voit. mais xam na ne. doo gêné wu. non je ne me gêne pas moom ñoom wax na ko. je ne me gêne pas ñoom moom ak Macky Sall yëpp nee nañ Farba c'est un soldat de Abdoulaye Wade soldaaru Abdoulaye Wade la. donc soldaaru Abdoulaye Wade nag soldat nag su fekkee ne yow yaa ngi ci combat bi da nga war a xeex da nga war a xeex ba joxe sa bakkan. loolu bu soldat bu nekkee ci combat te da ngay doon wu entièrement loolu la ñuy laaj soldat. donc loolu moom moo tax xam nga soldat. niroo wala ana Abdoulaye Wade boobu nga nekkoon soldaaram ba mu jaral la loolu yëpp. ah waa àddina day dox yaa ko wax léegi àddina dox na léegi Abdoulaye Wade doom yi ñëw na màgg na dàq na ma léegi man maa ngi nii demal sama bopp waaw maa ngi demal sama bopp. waaw dina ñëw ci doom ji léegi ndax temps bu ñu desee bëriwul mais Ousmane Sonko temps yi il a le vent en poupe nu ñu koy waxee dafa mel ni temps yi moo daal moom moo nekk ci moom moo àkk nu ñu koy waxee si mbedd mi alors est-ce que gis nga ko tey mu maintenir cap boobu fii ak 2024. waaw man nag la ma gisoon bu njëkk ñetti at wax ko ci seen rajo bi ak yeneen télévision yi yëpp moom laa gisaat ba léegi gëñagul dama waxoon ci too xam ne épiphénomène su ngeen ko seetee ci YouTube beeg auto yi donc épiphénomène dina yëngal réew comme mooy loo xam ne dafay tàkk ne jëppet ba ñëpp gis ko après mu fay man loolu laa waxoon de la ma waxoon nag gisaguma lu ko remplacer fi mu toll nag tàkk na nee na jëppet nañu xool nag fu ñu jëm waaw man la ma gisoon changé gul te man yàlla may na ma lu ma mës a gis rek affaire ba noonu lay demee maa ngi ciy sant yàlla bu baax nag feu de paille dana tàkk yooyu jëppet waxoon naa ko fii ñëpp gis ko waaw Karim Wade ñu jeexale ak moom yónnee na ay oto de gars yi jënd nañu ay oto yu bees tàkk fële ca siège u PDS ñu jàpp nag nii peut-être dafay préparer dellu seem fii ci Sénégal est-ce que gis nga Karim Wade mu dellu si waat bokkaat ci jeu politique bi. non Karim Wade moom day caaxaankat la xam nga réew kenn mënu ko jot nekk ci bitim réew toog foofa di manipuler ay portable ak ay WhatsApp ak ay Facebook yu ma la mënta wax nga ne da ngay yor ay réew ak andi ay message baayam noonu na fa mu nekk moo fa bàyyi boppam. Karim daa war a ñëw su ñëwee mu xeex waaye jël xale yu ndaw yi dinañ xooymet ay oto yu rafet ak yooyu xëy na yomb na ko Dubaï parce que mu nga ca naar ya dinañ fa xooymet ne leen dem leen ngeen wanewu su xeex jotee ngeen xeex loolu du ko may dara. Karim moom gis naa ne ay tournée la ñuy préparé jeexal nañ. parti bi mooy préparé ay tournée mu jox leen ay moyens jeexal na parce que du fekk kenn parti bi duñu fekk kenn xanaa ñi dégg riir bi rek ñëw xam nga fi mu loolu soo tëggoon ci mbedd mi sax gars yi dañuy ñëw fekk si la man daal gisuma Karim li may wax daal mooy PDS son électorat historique la xam ni ça tourné autour de 20% jàpp jom kaw ba léegi deseetu ko nga jàpp. non jàpp naa ne Ablaye Wade moom mën na yëngal parteem man loolu jàpp naa ko waaye ku nit ñi wóolu koo xam ne mi ngi fi jiite affaire yi mën a manager ñi fi nekkoon boole ñi fi nekkoon démb ñi fi nekkoon tey nga boole leen loolu laa gisul parce que Ablaye Wade yàgg naa ko su bëggee parti mu baax man ci sama gis-gis mooy day seppi Karim mu sànni ko fële. mu xam ne moo jur ñëpp ñi fi des mu tànn ci ku baax mu jiital ko gars yi topp ko su ko defee Ablaye Wade dina am dara waaye Karim mii xam nga ne moo seen ak fi mu jaar ak ñu ne jël na ay milliards ak ay téeméeri milliards ak jël na yeneen ak yeneen luubal na fii luubal na fële loolu vraiment gisatuma man Karim war a ñëw mbir nag dafay jeex su jeexee nga xam ne jeex na mais bëgg toujours nga loqal fi Karim loolu daal man gisatuma ko pour man daal Karim moom je pense que affaire boobu daal jeex na. léegi yow ak PDS moom c'est fini tamit. non man ak PDS kay jeexal na man je suis un libéral d'ailleurs maa ngi créé les libéraux républicains képp koo xam ne libéral nga xam ne Karim dàq na la ànd toog Karim wala génn nga foofu man dama lay tàllal loxo ñu ànd ñu toog ñu xool parce que Abdoulaye Wade li mu fi liggéey nii ni mu ko waxee woon mën na dem juróom fukki at wala lu këpp su fekkoon ne dañoo toog ñun ñëpp ñu seet ci suñ biir ñi ne ñoom Macky Sall ak président Macky ak ñi mu àndal ak ñi ànd ak ñeneen ñëpp comme ni ñu koy defee nii ànd ak moom ñu booloo seet aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen parti yi te nga xam ne itam nangu dañoo ànd comme ni mu ko defee ni mu agrandir ni mu créé la grande coalition yaakaar naa ne loolu mën na jur ëllëg mbër moo xam ne ba su Macky demee ba jeexal mu ñëw mais li may tëmee mooy 3e mandat bi xam nga li ma ci bëgg a wax. dama ci réfléchir fan yi passé xam nga opposition bi dañu wax ne président bi na respecter le calendrier électoral républicain na ko respecter. mais calendrier républicain moo fixé kañ la ñuy poser candidature est-ce que xam nga loolu donc suñu bëggee mu ne leen waaw wala déet dañu war a modifier code électoral bi su ko defee déclaration de candidature yi ñu def ko 2 ans wala 3 ans su boobaa mën nañ wax président Macky ne ko ndax da ngay présenter wala déet
waaye bu ñu nax Sénégalais yi man li may digal président Macky mooy soxlawul na jël micro na jël télé beeg rajo bi rek déedéet présenté wu na Macky na président bi li nga na respecté calendrier républicain bi su demee ba déclaration de candidature jot article ba ko wax su ñëwee jot na mu def déclaration may bu ko kenn tax muy wax loo xam ne alors day yàq liggéeyam parce que su waxee ne damay toog comme gars yi gëmuñu ko day ñëpp ku nekk da ngay wut daw foo jëm. ah bon gars yi gëmuñu ko ñi nekk ci wetam. déedéet ñi nekk ci opposition bi. li Macky di wax intéressé wu leen. que muy waaw que muy déet donc loolu moo tax ma ne li mu war a def mooy na toog suivre calendrier républicain bi comme ni ko opposition bi demandé heure bu jotee. déclaration de Macky Sall ci erreur. si sa gis-gis la yow tam. sa gis-gis la. sama gis-gis mooy waroon war ko wax rek nga ne yëletal Sénégalais wala nga firi leen. ne leen doo présenté wala jàmm ne ñooy. am nañu parce que la stabilité de ce pays là en dépend en partie. déedéet la stabilité de ce pays dépend du respect des lois de la constitution des lois et du règlement au Sénégal te nit ñi respectante loolu ci la stabilité. Sénégal respect constitution bi mooy def 2 mandats dem sa yoon. ma ne en tout cas daal nañu respecté constitution bi respecté constitution mooy respecté code électoral bi nañu respecté code électoral bi heure bu déclaration de candidature jotee su boobaa na ko déclaré. merci jërëjëf Farba Senghor alors ancien ministre nga jamono.